ci yalla suñu borom dama bo ma continuer limay def ni bam luma meuna dimbalé sama yaay sa ndey mom ngay wax non fa lay déla la wax nañ wax bu suñu yaay inshallah dina ba dara am tel ci li semine sama yaay dé valeur 500,000 mo koy fay 500,000 sam papa sir ma xana té man rek la yaakar mo dem man la sa yaay nafa dé déga am da sé moi 2 millions 2 millions